parce que ëpp na une semaine. ah. réseau bi day daw. réseau bi xam naa wi fi wala sa nga fi nga nekk. waaw maa ngi di quoi. waaw man ça fait une semaine ba ma kiiwee te wax dëgg fa yàlla dama am si lu leer de. waaw di moom maa ngi yow ñooy wax moom. non man moom dëgg yàlla. wax dëgg yàlla man. waaw mën na am bàyyi woo si xel mais nii moom. boo demee Sénégal dañ lay téye barke yonent bi. waaw du ma la waatal pour fen du ma la waatal pour fen. xam nga mais xam nga man kenn woowu ma. kenn woowu ma kenn indi ma plainte man loolu moo ma jaaxal. moom laa lay wax nii. ba xanaa man fekk dañ ma doon wóor dinañ ma jox plainte wala ñu woo ma. saa wane no boo nekkoon Sénégal seen bi xam naa li ma la wax. mii ne maa kaal data barke joomam mi ren ñaama. pourtant maa ngi Sénégal nag. billahi wallahi wa taalaahi. boo nekkee Sénégal ñu xam fi nga nekk ñu jàpp la man duma la wax ci billahi ak guddi àjjuma bi xam nga man li may wax ni fii nekkul live déglu ma fi xaara tuuti man aw ma benn intérêt di la andil jafe-jafe parce que yàgg naa si TikTok bi mosuma wax si yow waaw jamono ji Sénégal dafa jaxasoo man du ma waxantu bu dee yàgg nga ma seetaan si réseaux sociaux gis naa abonné nga si man aw ma lu may fen non mi raar. na fa mi raar. aw ma benn intérêt di ñëw fii di la fen. waaw loolu li nga moom mais man dama koy yëgul kenn woowu ma kenn yóbbu ma message kenn lii wante man damay jaabate sama kër yëpp. moom laa lay wax man de lu leer laa la wax de bas boo. mais lan moo tax mais te man asma ba kande yàlla bu mu am lu bëgg sama àdduna man Pape Cheikh xaw ma ko. non du Pape Cheikh yow affaire bi yow du Pape Cheikh yow. xale la du Pape Cheikh bu dee maa ngi ñëw wax. wala azib kooku sax xaw ma ko barki yi nekk yàlla. edomi gaa ko mi ne ma xaal data ko cukkale. barki Qur'an Karim mi àndan on mandam barki Qur'an Karim matan mandam mi kay mandam xaale man ko mandam mi kay won por mi koy min anda sabi wayno o tumal ko bay non da comme jaxno bulol an ka ni na wardi lamin kangam am gandi waaw déggoon naa coow yooyu mais après bon. yow xam nga ku baaxul parce que yow la ko njëkkee. yow la ko njëkkee waaw yow la ko njëkkee kooku baaxul parce que yow la ko njëkkee bu jour bi may défendre sax ngay wax kii nii nag lay def. yow la ko njëkkee. waaw yow la ko njëkkee di leen tooñ yow ak Pape Mbaye di leen tooñ loolu boobu baaxul. kooku moo taxoon man mu koy jéem a def ma yóbbu ko yoon mu taw kanam tribunal laa de 10 000 problème. kanam tribunal jàpp sama tànk di ma baal ma parce que dañ ko wax laaj ko preuve indi preuve. xam nga foofu police moo wasana ma preuve moo fi dox. ba ko lan lu tax nga ni lan mooy war a firnde moom loolu la. non instant yii man kay xaw ma mais baal ma jàpp sama tànk di ma baal. maa ko man dama la baal. loolu ma tax ni après boo si di ma laaj xaalis laaj ma wala instant dama yor vidéo moom wax ne bi ñu koy jàpp ak bi may laaj xaalis dama santaas. nit moom boo ko defee musiba da nga koy ne musiba ba ngi nii. bu yëkkatee dara mu may la bisimilah mais di ko laaj xaalis moom du waaw loolu la ma def ma yóbbu ko yoon ma taxaw kanam baar ma porté ko plainte te avant mu may lii bu ma defee benn vidéo avant muy lii dama ko porté woon plainte léegi mu may santas dama laaj xaalis dama wax lii après bi ñu ko jàppee dañ ko laaj ay preuve dañ ko laaj ay preuve ko yow lan moo tax nga ni seen bi lii te indi preuve xam nga comme lu mu la ko waxee rek te barke Muhammad Rasulullahi wallahi asim musuma see bokk musuma see takke musuma see laale billahi wallahi wa taala mais nag xam nga man dama bari ay noonu parce que teranga mi ma yàlla di defal moo tax gaa ngi di ma jéem a def ay affaire di jéem a yàq mais nag wax dëgg yàlla musuma takke musuma see laale barke yonent yàlla Muhammad moo tax ma la am kenn ñoom si boppam amul kenn koo xam ne mën na génne sama numéro mu ne lii la wala mu indi génne transfert xaalis bi mu ne ma lii la parce que man doxuma si yooyu billahi wala taala mais xam nga Sénégal léegi da nga dëkkoon Almadi yow kan Almadi mosoo fa dëkk Almadi man Mermoz laa dëkkoon Mermoz waaw mosoo fréquenté Almadi non Almadi loolu yàgg na du léegi man maa ngi Sénégal gis ngeen fii mooy bi ma live le 10 avril passé ma ne ko yow ñu ngi lay wër Sénégal parce que dañu lay toppe ci mbiru góor jigéen ñi si la génnoon def vidéo mu daal di ne ma Kaliphone yow porté naa la plainte dinaa ñëw ba France it parce que man danga may tuumaal di yàq gor bàyyi leen ni ngeen nekk jamono jooju ñu bëri
di dal sama kaw fekk man dama amoon ay preuve que ñu ngi koy wër booy bi nga xamante ni papam jàppoon na ko di xale bu ndaw am 17 ans yóbbu ko gendarmerie ne sama doom dafa changé ba ñu dem testé booy bi mu amee feebar jàngoro bi téléphone boobu booy bi di wuyu kii moo ko jënd booy bi ñu xoolee wéefam dañ ci doon fekk xaalis bu bari booy bi nee na kii daf ko doon laal bu ko laalee di ko jox ay 300,000 ak 250,000 léegi ma ñëw ne ko sëñ bi ñu ngi lay wër waa ji nee na man lay jotanteel nee na man damay fen mu dugg si fii mu commentaire mu def vidéo ne mu ngi këram ma ne ko fii Gambie la si la Gambien yi duggoon yéen a ngi fàttaleku kaa bi si la Gambien ne Kaliphone fii Gambie la mu waat ne mu ngi Sénégal léegi si guddi si balaay bi jeexee daf ma woo ba ñu wooy loolu la ñuy waxtaane muy waat ba léegi mu ne mu ngi Sénégal xoola ñii luñ ñemee yàlla rek te boobu ba léegi mu ngi Gambie lañ ko mujj jàpp barki dem déglul fii man kenn woowu ma kenn yónnu ma plainte te xam nga man bu ma yónnee plainte man damay ñu wuy ji parce que c'est mais vidéo bi nga dugal bi xëy na vidéo bu yàgg la mais vidéo fi nga kii moom foofu Gambie la moom vidéo bi nga dugal sànq xëy na bu yàgg la nga dugal ko tey mais foofu moom place boobu moom vitrine bi wane naa ko ba mu leer xam naa fi nga toogee nekk Kaliphone dëmb non pourtant wax ma loolu parce que xam nga mais xëy na mu doon vidéo bu yàgg nga dugal jamono ji ba mooy audio mu ngi Gambie toog di ma audio mais ba léegi mu ngi weddi di waat ci ay alxuraan ne mu ngi Sénégal mais déglu leen ma ak moom rek après la ma ne yaayam moo ko tere ki kan xam nga déglu leen rek xam nga bu muusoon mu xam ne mu ngi Gambie mu xam ne kàll yéeg na ñu ngi koy seet da doon jéem a xool nu mu dawee rek waaye toog biir Gambie di naan woy ma ne ko sëñ bi yow moom lañ jàpp tey. après nga changé waaye mais foofu moom Gambie. xam nga nit ñi moo gën mooy nit ñi lu nekk li ñuy wax. te wallaahi alhamdulilah wala taala du ma la fen maa ngi Sénégal. maa ngi Sénégal parce que Seydina Mohamed. dégg ngeen mu ngi waat ne billaay wallaay taalaay barke Seydina Mohamed mu ngi Sénégal ma waatal ko ne nekkoo Sénégal léegi bu ngeen dégloo fii maa ngi koy naan woo ma appel vidéo comme nekkatuma si live maa ngi yow ñooy wax WhatsApp woo ma boo ma woowee ma jébbalu nekk sa taalibe déglu leen fii non gars yi ñoo ñeme yàlla déglul. Kaliphone dëgg non pourtant wax ma loolu sax parce que xam nga mais xëy na mu doon vidéo bu yàgg nga dugal ko tey après nga changé waaye mais foofu moom Gambie. xam nga nit ñi moo gën mooy nit ñi lu nekk li ñuy wax. te wallaahi alhamdulilah wala taala du ma la fen maa ngi Sénégal. maa ngi Sénégal parce que Seydina Mohamed. mais vidéo bi ba mu koy def foofu Gambie la foofu bu ñu warante kii Thierno. non man maa ngi Sénégal man maa ngi Sénégal. non man xam nga. vidéo bi la fi nga ko defee noonu place boobu. wane naa xanaa yow xam nga vidéo bi man gis nga. xëy na def nga ko bu yàgg ñu changé voix bi mën na nekk mais foofu Gambie la. nit ñi si boppam ñooy def. kañ nga gëj Gambie yow. Gambie bu nga gisee yàgg na woon ma xool yàgg na de. léegi hôtel bi ma wone woon tey ba nga demee foofu nga doon wàcc na. est-ce que xam nga ku fa dugg léegi nee na est-ce que ma waxal dëgg asama bakkan nay nee na guddi laa fi dugg ay jamono te man bu may musuma dugg Gambie guddi. non bi ngay dugg Gambie vidéo bi ma wone bi da nga doon wàcc hôtel boobu xanaa. non man déedéet loolu man damay dem fu nekk laay dem mais musuma wax dëgg yàlla musuma parce que boo xoolee man instant fu may dem man parce que man damay dem États-Unis dama jëm Canada dama jëm France dama dem fu nekk laay dem fu nekk lañ may woo ay client mais nag nit ñi si boppam ñoo mën a di yàq parce que dañuy jékki-jékki di wax loo xam ne du yoon mais nag comme lu ñu ko waxee rek yàlla moo fi nekk yéen sax yéen ñii ne ni bàyyi day yàq di wax loo xam ne jaaduwul parce que am na ñoo xam ne lu nekk la ñuy waxal nit ki te gis nga la mi kan nga bu ma defalee fi vidéo xaaral ma yónnee la moom ak maa ngi ñëw mu ngi bëgg daw xaaral ma ñëw wala fii. d'accord allo. gis nga sama mbokk yi gis nga ni may tere gis nga dañ may tere. non garaawul man amu problème man bu ma ak yow sa njëriñ la. waaw loolu la. sa njëriñ la man de moom. xam naa loolu moo tax ma ne. ba ma toogee si live bi saagawuma la. non man xam naa mënoon naa taf sa photo dal sa kaw mais sa ndaari li nga wéet di def vidéo rek sénégalais na Kaliphone fenkat loolu laa doon bañ moo tax. déglul. ba bàyyi vidéo yi. léegi da nga ma jox xaalis ma ko mais yow da nga ma xam. non xaw ma la. fii day expliquer Lamine Kangam xam nga Lamine Kangam mu sene kii góor jigéen la mais après nag daf ko doon laaj xaalis léegi loolu lay expliquer nan lañ jàppee Lamine Kangam après ma ñëw si leen déglu leen.
mais dama xamal dara mu ne wax dëgg yàlla xamuma la mais affaire boobu wala jaroo wax indi sa téléphone mu nangu sama téléphone chauffeur pour ma bañ ko enregistré ba yàgg dama koy enregistré non nangu sama téléphone léegi mu ni ma léegi xam nga def léegi na mën nañ koy réglé mën nga ñu koy réglé léegi da nga may jox 3 millions moo ko man aw ma 3 millions mu ne ñaar nga yor man 1 million 300 la moom laa yor fii ma envoyé ko mu ni ma noo du ko jël parce que dafa bañ terrasse mu ne damay bañ terrasse ma mu 10 000 problème moo kon mu ni dafa fekk ma yor naa léegi de mais dama ko jox terrasse la problème fu woon ñoo ànd quoi ñoo ànd may transféré ko si numéro 10 000 problème 10 000 problème yi jël 1 million yi transféré ko 10 000 problème jël 300 000 yi ok 10 000 problème muy dem mu ni ma kii di Lamine di jox ma dara ma ni jox la dara ma ni jox ma dara ma yëkkati dara ma ko am léegi man dem ba si kanam Lamine woo ma arrêté ko boo ma dem ko arrêté mu ma non il faut nga jox ma 10 millions 8 millions ba 5 millions 2 millions arrêtement yëpp ñu ngi fi te dama la koy jox lépp nga téye ma ko est-ce que dinaa la ko jox nga téye ma ko ma ni ko mais yow lan moo tax nga lii ma ni non fekk man def naa sama plainte avant may gisante moom def naa sama plainte ba yàgg ba pare avant tout dama def plainte léegi bu ma demee ma ni waa di ma dëgg yàlla kii xamuma mu ngi may sosal te lii mu ni ma mu ngi lay sosal wallahi mu ngi may sosal léegi kooku bindal ma plainte mu teg foofu léegi mu ni ma mu ngi may laaj xaalis ne ngi daje fii 8 millions 5 millions ne ne lii la koy def police yoo xam ne léegi xam nga def jox ko dangay fexe jox ko rendez-vous mu jox ma ñetti rendez-vous wala te gis nga këram boo fa demee xam nga loo xamee Lamine jubul boo demee si këram fu mu dul ak rukke gannaaw jam ñaaga ci biir foofu police bu ko doon wërsëg ko jàpp après waaw mu jël xaj def ko si buntu escalier yam pour bu nit bu dara du am mu signalé ko yuuxu léegi bu ma ñëwee ma ni mu woo ma ba foofu ñu waxtaan après mu joxal ma dali fort rendez-vous mu laaj fa 5 millions moo ko man awma 5 millions mu ne non da nga indi 5 millions bu dul lool damay dugalaat vidéo yi yàqa sa der ba doo fi jar dara mais yow bu ma def nii maa ngi ñëw waaw maa ngi ñëw damay wuy téléphone maa ngi ñëw oui ma téye ko maa ngi ñëw yow kii dafa am benn kilifa bu may waxal ñu bay ma wax nee na dafa am kilifa bu muy waxal ma ne ko sëñ bi yaa ngi fen de déggul te il faut ma leeral la ñu bañ ma wax téléphone te il faut ma leeral la ñii ñoo la sa xarit la xana nee na dañuy bañ ma wax téléphone waaw léegi defoo dara la ñuy bañee nga wax téléphone en tant que un milliardaire parce que fii heure bi yeneen moromu góor jigéen ñi la nekkal ñoom ñu bañ ma wax téléphone te il faut ma leeral la mu ne dañuy bañ ma wax téléphone et il faut ma leeral la déglul ñoo la sa xarit la xana am sama mbokk yi ak sama ji dañu il faut ma wax il faut nga mag nga doon waxtaanal sax loolu problème noonu xam na yow laay waxtaan parce que dama koy dugg ba xam ne man na yow laay fal parce que man li ma def lépp sutura laay def si no am problème yaa ngi dégg ba ma defee noonu léegi ñoom ñi Lamine ñëw dama lay nettali lépp A ba Z Lamine ñëw mu ne ma léegi dañuy fexe nga joxe 8 millions 5 millions 6 millions moo ko ma dëgg yàlla aw ma ko mu ne ma léegi nag am leef jox ma 10 millions bu dul loolu daal man dinaa def vidéo di yàq sa der ba tuuti jar dara si réew mi lépp maa ngi waxtaana police yi ak gendarmerie di gars yi ñu ngi dégg lu la wax maa ngi koy enregistré ñu ngi dégg ñu ma joxante rendez-vous ñu ñëw ba si moom ñu koy fal ko ñu ma indaale saagam bu mu ñëwee dugub yi xaar bu ko ma yónnee la vidéo bi bu ko non boo ko yónnee naa xool après waaw yónnee affaire yi naa xool déglu ko non boo léegi vidéo boobu vidéo moom bu defee noonu ba pare mu ni man da may jox ay 10 millions 8 millions ay yooyu ma ni ko après bu ñu demee si tribunal ba nag foofu la affaire bi nekk sa enquêteur bi fële ñëpp benn affaire waaw mu ngi koy yow da ngaa yor preuve yi nga koy wax ay góor jigéen man aw ma preuve dimbal ma Ablaye aw ma preuve ba mu aw ma preuve kay dama fi nekk ñett fan yi ma fi nekk fii parce que da doon defoon convocation ñi ñett léegi mu ni ko mais lan moo tax nga ñu wax ko man kay dama juum rek lan moo mu dugal lii Ablaye baal ma ngir yàlla jàpp sama tàng bi baal ma tudd tam tàng bi sax wax na ko wax na ko mun ma dëgg yàlla mun ma am la laab tontu bi dafa leer dama ko wax
leen moo mun a am. nga taal vidéo ne du dëgg. waaw non wax ma ko lool sax wax ma ko lool. wax ma ko mu nga def vidéo sax pour nga mën a dégg parce que boo mën si biir kaso bi. du lu toog dama ko wax leen moo mën a am da ngay indi preuve yi nga xam ne nga wan la man mii góor jigéen laa. preuve yi ak yooyu man ñi jàpp ma des ci yow nga génn dinaa ko wax kanam Angleterre bi. boo ko defee rek wallahi mu bàyyi la nga génn. man ngi jàpp ma mal. mais fii dafa ko yow yaay des man ma génn. def tànnal bu la si neex. mu ne ma non bu mu amul preuve yi ni xaw sama yaay dafa cancer sama yaay Mame Matar Gueye Camara woo ma. bu ñu yàlla mën a baal yàlla mën a génne ma ko wax dëgg yàlla. Mame Matar. muy Mame dëgg yàlla man tooñ ma Mame Matar jour boobu la maire ba génne leen Camara wala fen Mame Matar da leen génne Camara. Mame Matar maa ngi numéro am sama numéro ñu ngi waxtaan xam ne ñoom ma tooñ. dama fen. Mame Matar du ma la wax. dama la bu fekkee du dégg rek mën naa ko dugg sa. nee na Mame Matar ñu ngi communiqué moom Mame Matar xanaa yaa xamoon yaa ngi communiqué góor jigéen yi tamit kii góor jigéen la looy communiqué ak moom père génnal si li nga ne du ku ne nga war a communiqué yow it teel sa téléphone bi yaa ngi xeex góor jigéen di communiqué góor jigéen yi bay ñaan njëkk ak yooyu xam nga tey ñoom fekkee parce que man dama la fekk man maa ngi sama kër. non sa kër Sénégal moom bu dee maa ngi yow ñëpp déggal fii WhatsApp la ñuy wax de mais nee na mu ngi këram te day fen déglul. xam nga tey ñoom fekkee parce que man dama la fekk man maa ngi sama kër. non sa kër Sénégal moom bu dee maa ngi yow ñuy wax bu la neexee nga bës vidéo bi nii moom sëñ bi doo ma woon sa buntu kër du live du dara taal sa vidéo bi léegi nga woon doo ko def wax dëgg fa yàlla comme mii ne maa xaal data man jarul nga may lëre non xaar dañuy waxtaan man lii yëpp mënoon na ma si bañ a fekk mënoon naa noppi toog jàpp sama njàmbur bu ko defee boo si amee problème it internet bi yëpp dañuy gis ne que yóbbu nañ la tëj la mais man li ma la si boppam da la arrangé boo bëggee toog nag maa ngi lii WhatsApp ñooy waxtaan wax dëgg fa yàlla kenn fekkewul man ak yow rek ak yàlla barki joomam nekkoo sa kër Sénégal bu dee da nga am kër Mali wala da nga am kër Gambie wala da nga am kër Guinée nag mën na nekk du ma weddi yaa ngi sa kër mais ban kër nga nekk bu la neexee nag nga taal sa vidéo maa ngi yow ñooy waxtaan nii barki alxuraanul karim boo taalee sa vidéo nii nga woon ma ka yaa ngi sa kër barki salaatul fatiha ma jébbalu la nga deewoon sama sëriñ aduna ak alaxira man li may def nii sa arrangement la non xam nga dama la fekk mais boo toogee naan man maa ngi sa kër bu la insisté u nekkoo sa kër wax dëgg fa yàlla parce que man li may wax preuve la barki alxuraan dama am preuve de sinon du ma toogoon fii la wax sax billaay wallaay ba taala léegi comme nag maa ngi ñooy waxtaan WhatsApp lii du live du dara te barki nit boo ma woowee nga gis enregistré ma sax ñaanu ma ko yàlla woo ma appel vidéo rek nga gis nga jàkkaarloog man nga gis sama kanam ma gis sa kanam nga wan ma sa lool wala sa buntu kër doo ko def am nga yow tamit non du loolu sama yaay dem dafa am lu ma wax te sama yaay ko bëgg yaay moom barke Muhammad Rasul ay bakkanam moo ma wax bu def appel vidéo bu dugg si live bu liggéey dama la ko boo ko defee tooñ nga ma te dama la baal billahi wala ba taalaay mais bu ma demee ba mu jox ma ndigal barke yeneen si yàlla Muhammad barke Seydina Muhammad dinaa la woo appel vidéo wala na sama kër wala na sama lépp léegi du dala tere appel vidéo tere yëg live léegi coupel fii nga def benn vidéo bi 1 minute nga ne ma Kaliphone tey la vendredi le 10 maa ngi nii sama buntu kër ngi nii nga won ma rek buntu kër gi même loolu tamit doo ma ko defaral vidéo bu 1 minute sëñ bi jarul ñuy werante yow tamit lii sama diggante ak yow la donc déggalu ma la xam nga di toog sa yaay bu xamoon ni que man dama nekk ci ay fen sa yaay du la jox ndigal ne la bul dugg ci live wala leneen day ne fen loolu Kaliphone parce que nag teggi tuuma nag wax dëgg fa yàlla du ragal mais boo bëggee toog maa ngi yow rek ñooy wax ak yàlla kenn fekkewul nga bëgg a toog fii di ma waatal ne ma sa yaay moo ne bul yëg live sa yaay moo ne bul def appel vidéo après jëmmi jamono di ma wooy ji di ngoon sa kër mais loolu terre à terre la waaw man aw ma intérêt pour di la andil problème aw ma si benn intérêt waaw man li ma def nii dafa baax si yow nga ne Kali de wax na kon man la fait que ma jóge sama kër alhamdulilah Kali yëg na te bu doon keroog ba ma la bindee message tontu woon nga ma tey ji réseaux sociaux sax du ñu yëg ne que ñu ngi lay wër dama la doon ne sëñ bi ñu ngi lay wër waaw mais tey bu ma toogee ba ne la ñu ngi lay wër nga bëgg ne kenn wëru la ma ne la nekkoon sa kër nga bëgg ma ko nekk yaa ngi sa kër ma ne léegi kay woo ma per vidéo léegi am problème xam nga man dinaa waxtaan sama yaay mais xam nga lan lay wax ba def waaw sama bakkan nday naa la waatal
barki Seydina Mohamed billahi wala taala bu ma fexe man waaw dinaa dem ban gendarme ñoo may wër non bul dugg soto yàqu sëñ bi non fii man lay jéem a napp quoi naan sama mbaqan wi yaay dinaa dem gendarmerie Kër Massar yow yaa ngi toog Gàmbi loolu tëju si nekk man lay napp quoi fii di ma naan billaay dinaa dem gendarmerie Kër Massar léegi ñëwoo gars yi fekk dinañ la foofu jël si la kii day font rek. léegi loolu wuyu ma loolu mu ngi gudd man fu ne nii dama war a defi ji leneen te it xëy na da nga war a defi ji leneen balaa nga naan da ngay dem ay gendarmerie Kër Massar wala leneen. man li ma la wax lu leer. lii maa ngi ñooy def appel WhatsApp fu mu toll nii. man kay boo ma woowee léegi. nga laal rek vidéo bi rek ngay laal nga won ma rek buntu néeg bi. yaa ngi dégg xaaral rek boo mu wonee rek buntu néeg man xam naa néegu Sénégal yi xam naa kër Sénégal bu ko defee man damay taal sama live ngoon daa di ne Ablaye Faye de maa ngi koy baalu àq. waaw deful waxul ma setal sa der ba mu set wicc barki yonent yàlla Muhammad billahi man aw ma si problème parce que man bu ma tooñ damay nangu ne maa tooñ mais dama la bëgg a yégal ni que tey la àjjuma le 10 avril 2026. ba fi ñuy wax ak yow maa ngi Europe 19h yow Sénégal non pas Sénégal Gambie yëpp il est 17h12. barki alxuraanul karim ak àjjuma tey bi sëñ bi nekkoo Sénégal. duma la toog fi di waatal ci alxuraan ci ay fen xam naa li ma la wax nag. yow tamit. waaw toog fi di fen. dégg nga mu ngi dawati léegi mu ñëw fi waat ne léegi mu ngi tàggu ji yaayam pour woo ma appel vidéo. bàyyi ma wax sama yaay après ma wala. non dégg nga li ma la man aw ma problème. min ko aan mi wala man yow laay dimbali. waaw. waaw ma ne ko loo def baax na. fii c'était le 10 avril passé. barki démb la ko dig jàpp ji Gàmbi. lii muy wax ak man nii yëpp di wàcc Seydina Mohamed ne ma mu ngi Sénégal mu ngi këram ma waatal ko ne ko Sénégal. sëñ bi yaa ngi Sénégal réseaux sociaux bu ko wone sa kër mais WhatsApp laa la woo. bu dee ko leeroon leer yàlla mu ngi këram daf may woo appel vidéo ne Kali maa ngi sama kër wala même bu dul ba ma toogee fii ne waa ji ñu ngi koy wër day taal vidéo këram won Sénégal yëpp Kali fenkat la jour boobu bu ngeen fàttalikoo dam ko ne sëñ bi boo taalee vidéo won ma yaa ngi sa kër ma désactiver sama compte TikTok yéen a ngi rappelé wu mu génn mu def benn vidéo sol yére bi ñu naan yaa ngi koy tuumaal muy miim yaa ngi koy tuumaal nit ñi toog foofu di commentaire naan Kaliphone fenkat bi yaa ne woon kii ñu ngi koy yor mu ngi nii toog këramam mu toog ba ngoon ma defaat beneen vidéo ne lii du këram peut-être jabar ji mooy dugal si la defoon vidéo bi mooy bi mu leen doon woon sànq dinaa si ñëwaat mooy bii asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di nuyu Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi teewal murid yàlla na ko yàlla yàggal ko wéral ko di nuyu Serigne Mbaye Sy Mansour mi nga xam ne mooy suñu kilifa mooy suñu lépp ba si suñu mbokk yi chrétien yi ziar yëpp di leen ziar di leen nuyu di leen baalu ba sa mbokk chrétien yi di leen ziar ñu nit waaw kon kaw bi see kay mën na génn damit tey lii laa yoroon te damit tey lii laa soloon waaw lii laa soloon lii laa yoroon parce que te def naa sama pelante ba pare Kaliphone def naa la pelante naa la ba pare parce que danga maa wax loo xam ne ni takku yu musul laalu jour bi ba muy wax pelante naa la dimanche la beneen bi guddi ma ne ko kañ nga ma pelante ba léegi fii mu ngi fooyee xelam mu ngi coqataan xelam man ma toog fi ma toog moom mu ngi nax boppam mu ngi nax jabaram mu ngi nax ay mbokkam man ma xam li ma xam xoolal fenn yi rek nga génn naan Kaliphone plainte naa la mais gars yi dëgg lañ fi xoolal fii. mais dangaa wax ak ñu mu maa laal sama téléphone parce que dañ maa tëj loolu nga wax nga ni sama TikTok sama soxna moo ko yor Kaliphone gis nga adduna dafa loo war a def rek da nga ko war a seetaat adduna dafa gudd tànk nit looy def en ka xaal pulaar comme xaal pulaar Kaliphone Sall ka xaal pulaar comme xaal pulaar fa daa ni bon na naawaluma loolu nag daam téléphone lam daam nu way te gis nga Kaliphone loolu pulaar laa koy wax dina Kaliphone adduna dafa doy waar nit looy wax rek na nekk mu leer parce que am na loo xam ne fii bu ngeen ko seetloo mu ngi wax sax di ñàkk nekkul à l'aise di fomp di tiit yow Kaliphone nee na ñu ngi lay wër loolu dafa jar a génn def vidéo doo dem gën a làqatu ci mais yii Kaliphone yëg na affaire bi kon affaire bi gën na garaaw nga dugg ji si paxu kaña nga daw
mais nga toog naan da ngay def vidéo di ma naan yaa ngi sa kër di naan dem nga gendarmerie porté nga ma plainte te boobu yow sa bopp ngay nax man waruma ñëw yow lañ doon wër yow lañ doon wër ma la doon dimbali kese nga toog fii di won sénégalais nekk Kaliphone day fen déglu ko di waxee te léegi man maa ngi sama kër ñooñ dañ may wër waa brigade dañ may wër lu tax ñëw ni sama kër chaque jour man maa ngi sama kër xam ne fi may fekk sama kër yëpp xam nañ ko mais lan ngay nekk fi di wax dañ may wër ak dañ may wër te def naa plainte te lii dama koy topp barke Seydina Mohamed dama koy topp ba mu leen nañ man kenn duma tuuma dégg kenn duma takkal parce que def ngeen ko moo am na ku ko defoon tudd na turam sànq te kooku yow da ngaa xamul sax li xew nga yaay 1 million 300 ay yooyu du 1 million 300 sax 10 millions la doon laaj vidéo yooyu man dama am sutur maa ngi man te vidéo yooyu maa ngi man te bu ma ko tegoon si àdduna kooku day yàqu ne def ma ko parce que ay vidéo am laa yor ay preuve laa yor ay enregistrement yu leer lañ laa yor man kenn du ma tuumal di ma waxal loo xam ne nekkuma si man góor yàlla la te Kaliphone xam nga maa la gën a nekk góor yàlla yow kon am na yéen yoo xam ne waroo def lii parce que tey boo ñëwee di ma jiñ affaire yooyu nga xam nga yow